xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fes nag niki tey ji maire bu Kër Massar Bilal Diatta yëkkati na ay kaddu jëmale ko ci maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias ginnaaw kaddu ya nga xam ne nag yëkkati woon na ko mu di ay saaga tifaara ki nga xam ne nag moom mu di Ousmane Sonko moom nag maire bu Kër Massar mer na ba futtu daal di génn wax ci li nga xam ne nag moom la Barthélémy Dias daal di def mu ne ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias nit la koo xam ne nag ku ko bett la waaye itam di wax ne nag mayatul kenn muy Barthélémy Dias muy kaneen di yëkkati ay kaddu yu ñaaw di ko jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko bu boobaa nag moom moo koy lijjanti boppam ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di Barthélémy Dias point de presse bi mu mujjee amal di wax ne nag moom daal ma ngay xaar li nga xam ne nag ñoom ñoo di patriote yi la 30 ci jamono bi nga xam ne nag war nañoo àtte ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany di njiital gëm sa bopp ginnaaw ba ñu ko arrêté moom nag Bilal Diatta jël na dogal wax na nag le 29 dana daal di dem foofee ca Tamba ba xam ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias la mu doon wax dana ko def bu dee ak réewande rek lay jaay moom maire bu Kër Massar moo ko daal di gën a réew loole rek la daal di yëkkati ci point de presse bi nga xam ne nag doon na ko amal ànd ci ki nga xam ne moom moo di Khadija Mayakor Diouf moom nag maire bu Kër Massar mer na ba futt daal ci kanam ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias di ko wax na nag ñun nag ñëpp ay boy town la waaye nekkuñu dañuy saaga waaye itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko waaye itam di wax ne moo ngi défier képp koo xam ne nag homme politique nga elaa ngay sénégalais nga daal di génnee foo xam ne nag kii di seen leader di Ousmane Sonko mos na faa yëkkati ay kàddu yu ñaaw wala sax mu saaga li nga xam ne nag moom moo di kenn moom nag loolee rek la daal di xam ne kon nag Barthélémy Dias jamono ji nag ki nga xam ne moom moo di Bilal Diatta teg na ko ay gët di wax ne nag mayuma la benn yoon ngay saaga suñu leader wa ilaa nga koy wax lenn loo xam ne nag lu ñaaw la waaye itam xamal ne ko le 29 daal balaa la 30 danaa la fa jiitu foofee nga xam ne nag moom moo di ca Tamba bu procureur bi fas yéene atte ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany kon nag moom Bilal Diatta dogal boobee la daal di jël ginnaaw menaces yi nga xam ne nag kii di Barthélémy Dias defoon na ko jëmee ko ci li nga xam ne nag ñoom ñoo di patriote yi moom génn na addu ci mbir mu ni mel jëlub dogal daal dana daal di jàmmarloo ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias